As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem. As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñu amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci bis bi nga xam ne bisu fàttaliku la waaye bisub ñaanal la Serigne Moustapha Absa waaye bis la boo xam ne bisub jokk ak bokk la mbokk yi ñu jàkkaarloog Serigne Modou Awa Balla moom Serigne Abbas Mbacké moom borom Daarul Muxti moom it mu bokk ci njabootu borom daaru di borom xam-xam waaye di Serigne daara ni ma ko waxee kon xam naa ne Serigne Modou dañ lay bàyyi rek comme ni ma ko defee ci bokk yi nga indil lu ay témoins ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey di Serigne Moustapha Absa moom Serigne Modou Awa Balla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ñu ko so maa ngi lay delloo ab nuyoo di nuyu mboolem ñu nuy seetaan ñëpp fu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew di nuyu bu baax ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Awa Balla sëñ Xaadim di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko mboolem yéen yi mu am ci kër sëñ Modou Awa Balla yëpp suñu borom mottali ko noonu it lañ koy ñaanale Serigne Koso moom sëñ Moustapha Absa ak mboolem njabootu sëñ Moustapha gépp xam naa kàddu yi fi sëñ Xaadim jëlee sëñ Moustapha moom day géej goo xam ne du ñëpp ñëwoon di ci wax du jeex ndax noonu la ko yàlla binde man dam bu ma koy misaal damay jël ñaari aay wala ñett yoo xam ne ak benn xadis boo xam ne daa mel ne moom da ko jëloon firi ko jëmmal ko bi ci njëkk mooy li yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara am nim fege woon boppam ak mboolem li nekkoon ci responsabilité am ni mu ko jëlee woon saytu ko ba ku ci nekk mel na yow rek la jagoo féetewoo la ndax ku ci nekk la war sa diggante ak moom def na ko ba def ca lu kawe njort buñ doon junni la wala téeméeri junni it kenn ku nekk beral na la defal la lool. beneen ba ca des mooy li yàlla wax ne qulu linnaasi xusna am da ngeen di wax leen wax lu baax sëñ Moustapha koo xam ne lim nekk ci àdduna lépp man ngaa wax ne defu fi lu naqari nit def fi lu naqari boroomam dafa am bayit woo xam ne imam Busayri da ko waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko waxoon ci sëñ Moustapha moom boo ko solloon dana jekk ci moom ndax jekkiwut ba karaw ga def bi jaww mu doog a mel ni mel yàlla da ko dimbule ba muy doon tut tànk ci saahir ni mel rek noonu la bi jaawee li mu wax ne alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaawu sëñ Moustapha noonu la ko yàlla def yàlla da ko bind mu ñëw àdduna rek mel ni mel léegi la ngay gis nit koo xam ne day jekki ba bi jaaw doog a mel na mel waaye sëñ Moustapha moom ni mel rek ñi ko xam ñëpp ci àdduna noonu la mas a mel na it xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut xadis boobu moom mooy mën ngaa wax ne mooy ki ko firi ndax toog ci jataayu sëñ Moustapha ak lu mu yàgg-yàgg doon da nga fay toog suba ba ngoon dégg ko mu wax lenn luy nuru ay larax loolu kenn mësu koo gis ci àdduna day wax aw yiw wala mu téye aw làmmiñam bari na ci tur yu bari la am waaye bokk na ci tur yi gën a siiw ci turam mooy borom noppeek joxe maanaam ku noppi la woon koo xam ne te woykat ba dafa waxoon ne wasamtu xisnun lil fata min arrada wa qalla man charra lisaanuhu waqf maanaam noppi sënge la moom sënge soosu day mel ne moo ko dëkkee woon daane baraan na nit koo xam ne la ko dugal mooy aw làmmiñam ay sëñ Moustapha moom mooy nit koo xam ne ñëpp mën nañoo seede ne aw làmmiñam mosu koo dugal ci lenn buy wax ci nit lu baax lay wax wala mu noppi bokk na ci lim siiwee mooy alquranul karim yaakaar naa tey fa mu tëdd tey firndeen la loolu muy daaray kaamil nga xam ne maam Thierno Birahim ma ngi ko sosoon ca 1895 dëkk bu mu sanc
ñu ko fay jàng ba dëkk bi mu mujjee sanc muy Daarul Muxti 1912 la ko sanc ñu ko fay jàng fa mu wàcc liggéey moom borom Daaru Muxti nga xam ne moom ku koy wax moom alquran bi taxaw na fa mu wàcc liggéey ginnaaw ba ñu def ko daaray kaamil 1943 ba ci bi fi sëñ Moustapha Absa jógee ci 2022 mu juumut wala 23 mu dëkke ko loolu da ngay xam ne cër bu mu am ci alquran la waaye ni mu doon jànge alquran buñ la koy misaal ndax maa ngi dégg barki dem ku ne ñetti waxaf la amee woon ki gën a jàmbaari ci jamono ji mooy ki amee benn waxaf moom mu amee ñetti waxaf loolu kon lu mu doon man neewaana ma daanaa ñëw ci moom ba may doon tut tànk waaye neewaana ma ñëw ci moom te fekkuma ko mu yor ab kaamil di jàng kon moom nit la koo xam ne suñ borom moo ko dimbule moo ko waajalal boppam mu nekkoon njariñal mbindeef yi ndax tey boo jëloon ci dëkk bi ak lu ko génn li nga nit ñi fi nekk ñoo xam ne moo yor seen kër yor la ca war yor seenub saytu boo ko doon lim ci ay kër kenn xamul nu mu toll ak lu génn Daaru Muxti lu mel ne tey ñi nga xam ne dañoo yoroon ay daaray kaamil wala daaray alquran wala ay noddukat ñooñu nga xam ne léeg-léeg dañuy yor liggéey bu réeree ci lislaam te mel ne dafa xaw a nëbbu moom ni mu leen doon bàyyee xel nga xam ne kii tànneefu yàlla la woon fekkee man sëñ Abbas damaa tudde sëñ Modou Awa Balla ba ma bindee ab kaamil ba ñibbisi ci 2008 damaa woo ci néegub boppam néegub biiram ba ma ñëw mu ne ma boo añee ba noppi nga jël kaamil bi dem jiit ko sëñ Moustapha Absa te jébbalu ci moom boo demee ne ma ba ma la tuddee sëñ Modou Awa Balla laa ko yëkkati jox la ko loo man moom nga ko mënal boo demee jëlal kaamil bi yëkkati ko jox ko te jébbalu ci moom loo man moom nga ko mënal maa ngi fàttali ko it ba may jàng ba tollu Taaha ma anzalna ma ñëw ci moom di ko ñaan kaamil bu ma jàng mu jox ma kaamilu Hamidun Lo bi ma ñëwee wax ko sëñ bi ne ko sëñ Moustapha ma ko jox dane ma fexeel ba fay ko wax keroog ba ma bindee ab kaamil ba pare mu ñaan ma ne ma jëlal kaamil bi nga yit ko te jébbalu ci moom ba ma la tuddee sëñ Modou Awa Balla laa ko yëkkati woon teg ko ci say loxo kon man yaakaar naa bis bi luñ ciy def maanaam maay ka ca war a gën a jiitu ndax ku ne la loo man moom nga ko mënal kooku mooy li alof di wax ne ay yaxam laal laaj kon noonu la yëkkate woon sama jëmm jox ko sëñ Moustapha Absa kon ñi ngi ñaan yàlla mi nga xam ne dara tëwu lim nekk woon ci àdduna nga xam ne lépp lu yàlla gërëm la lépp lu nit ñi gërëm la yàlla na ko suñ boroom dolli ay maqaamaa ki ngërëm fam nekk taas ñu ci barkeem mboolem yéene yum fi bàyyi woon suñ boroom dimbali sëñ Koso ba mu mottali ko nam jaa gën a kawey mottali waaye tey ku jàng ak dundam ginnaawam turaas bi mu bàyyi da ngay xam ne nitu yàlla dëgg mooy kooku ku ñëw ci bisam bi da nga ko fàttaliku ku dem ci penc yim sanc te it ku amoon tey Daaru Muxti bu ñuy wax ne mooy ñaareelu capitalu yoonu murit tey bu agsee fii ci yaatu maanaam mooy ki nga xam ne moo jëmmal loola ndax yaakaar naa mas na maa laaj damay bañ a juum montagne yaakaar naa 1955 lañ ma waxoon ci la ko sanc ginnaaw bi la ñëw sanc baylaa gi fay fi ñuy defee màggal gi ci wetu hôpital bi mu dagg ba fi mu mujj sanc mooy Bouchra loolu tey boo ko génne woon ci dëkk bi mën nañoo bañ a wax ci Daaru deuxième capitale mouridisme la kon tey bu agsee fii moom mooy ki jëmmal loolu maa ngi sant bu baax xam naa kàddu yi day lu munta ñàkk sëñ Moustapha moom ni ma la ko waxee ma ubbee géej la goo xam ne bu ñëpp doon wax du jeex kon ñu ngi ñaan suñu borom mu taas ñu ci barkeem te dolli ay ngërëm ak leeram ñi ngi lay sant bu baax yow sëñ Koso ak waa télé bi siyaari bu baax sëñ Abdou Samad wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Modou Awa Balla Mbacké moom sëriñ Abbas moom borom Daarul Muxti ci kàddu yu témoin yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko waaye kàddu yi fàttali jëmm ju tedd jooju waaye kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la te mooy kàddu yu ndénkaan noonu nga xam noonu la ko alquran waxe woon wa awful ahda inna al-ahda kaana mas'uula kon ñu ngi ñaan suñu borom mu defal la tawfiq te yokk ay leeram taas te ci barkeem di ko ñaanal mboolem ak njabootam ci njiitul sëriñ Koso Mbacké ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek njabootu sëriñ Moustapha Absa lañ ak i taalibim salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak woote As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul